jërë ngeen jëf mbokk yéen tournot Allô Sénégal gannaaw bañ leen nuyu rafetlu ni ngeen di toppee suñu chaîne bi ngir informé wu lépp lu xew ci réew mi ak ci bitim réew. caravane de la liberté beneen bakkan daal dinay rot loolu nag diwaanu Kolda la Ousmane Sonko nag ni ki démb mu daal di génn diwaanu Ziguinchor wutali Ndakaaru fu mu romb rek daal di saafonteek ak ñooñam loolu nag ngir feddaliwaat kóllëre ak cofeel ga nga xamante ne moom la daal di am ci ay militangam waaye nag ba caravane ba daal di accès ba ca diwaanu Ziguinchor mu mel ni nag jàmmaarloo dafa daal di am ñoom ak takk der ya ci loolu nag askan week na nga xamante ni sax noonu lañ doon sànnanteeg ñi nga xamante ne ñoom ñooy force de l'ordre yi ci noonu nag am ku ca daal di ñàkk bakkanam ñuy wax naan ab balle réelle sax la ko takk der ya daal di dóor muy wuyoo ci Aliou Bodian am lu toll ci fanweeri at ak juróom-ñaar moom nag daal nay ñàkk bakkanam rek ci bile jàmmaarloo xanaa ñaanalaat ko yàlla yërëm ko te xare ko aljana ci bile caravane ba tey la ñuy des gannaaw nag ñu daal di leen teg loxo muy ki nga xamante ne moom moo di chef protocole bu Ousmane Sonko di wuyoo ci Jibi Gueye Ndiaye ak ñeent ci ña nga xamante ne ñoom ñoo yor kaaraange bile leader bu Pastef ñoom nag dañ leen daal di teg loxo gannaaw ñuy génn diwaanu Mbour loolu nag section de recherche sax lañ leen daal di yóbbu rek muy gendarmerie bu Mbour ci noonu nag moom chef de protocole ba di Jibi Gueye Ndiaye gannaaw audition boo xamante ni daal nañ ko cay amal rek mu mel ni yoon daal dina koy bàyyiwaat waaye nag mu des ñeent ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy yor kaaraange bile leader bu Pastef ba léegi rek ñu nga leen di déglu ca section de recherche bu Mbour génnub àdduna way jur bu jigéen bu Yaa Awa Rasoul daal di nekk ab triste nouvelle bu daal di dal rek ci kaw influenceuse bi moom nag moom moo daal di xamle bii les information moom Yaa Awa Rasoul ca compte Snapam nag la daal di def ab publication bu triste lool di yëgle rek génnub àdduna ak nga xamante ne moom moo di way juram bu jigéen moom Yaa Awa Rasoul mu doon nouvelle bu triste boo xamante ne daal nay dal rek ci kawam xanaa rek ñaanalaat way juram bu jigéen boobu yàlla yërëm ko te xare ko aljana